Merci Sartivia. Merci beaucoup à Fatou Gabou. Wale sakit berat lagi. Yang binatang bufote naro kida. Ikode.
maa ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam di gërëm di sant ànd ak contentement nag boo xam ne nii xam naa fi mu commencé waaye xamagul fu mu yem di nuyu monsieur le maire Birame Diouf ak délégation di leen wax ne dal leen nag jàmm fii ci Mbulum te yaakaar naa ne du seen première fois te du doon seen dernière fois monsieur le maire pour bañ a guddal comme guddi na ñu ngi lay dalal fii ci Mbulum di la wax ne jigéenu Gim Xooxof nee nañ bisimilaay fii ci Mbulum jërë ngeen jëf. merci beaucoup ni yare jam o fogo Mbulum maxi simna nuun oxu refna gonum fo simangolum adoxa simin ne koy o yaal saate imam fu notable ken saate fe fop simna monsieur le maire Alassane Cissé fe refna doyen in fo tous les conseils ke andoona yee a wengena o Mbulum fo xarites ke fop simna également groupement ne andoona yee ten ref groupement Gim Xooxof a organiser journée ne i njeg chance madin ren simna également groupement lakas ke andoona yee a wekam saate fe simna aussi a maire Fatou Diambal no animation ne fo troupe fop simna également la jeunesse de Mbulum mais remercier a we andoona yee xaye den yoontiidum de composer délégation SNEC rew fu góor maak faxatet fop a inoox a mbaas ite den a ndey faam 2 jours axe i daanaka na koɓale i mbe'a no invitation parrainage to sonayo ten benn yoon xëy no activité a yongu yo mais malgré ça ka de préféré a ndef à mes côtés donc la jeunesse de Ndor we ndef na a kataes maxey sima den a paax mu inooxuma den ndey faam fo rew we andoona yee aussi den ndef paames sima den a paax a mbaasa ite den fop a ngara yoonit fay sima aussi xarites fa andoona yee a xeexata bo Dioson a yoonit fa in ano El Modja waaye ke bugma lay rek gon ke je pense que ino fo Mbulum axe miñida
xedante moƴo miñ particulièrement groupe Gim Xooxof nek organiser na a Citara ke roog den na fokatira wiin to a fokatira in mais léegi rek bëgguma lancer un message l'heure a sonné ke andoona yee a miña o lamlame el ke andoona yee a miña xeɗel danaka i mbadidata o ga'anga xayen xirooxa no côté séeréer a jega ka de miñna loola i miñno nana te tax i ndet njanga bo xay i mbaga lay danaka i mokda laya dene à tout moment mi kam préférer ref paam den pour apaiser souffrance den ref paam den pour moƴo yok espoir den ndema jega ka andoona yee ino we andoona yee in ndef les leaders in mbarno cultiver nder in fa nuun bo a fetanga nu njeg confiance na in mi de tay ki muk nu ke andoona yee ten ref commune Diossong a ref nu askan ne nu soxla den ñaaj teen waran fi teen rawatina koy o fog o seereer in xeɗa cooɗa nuun o ɓay oxu andoona yee o seereer refo kam commune ne i ngenoxa a ken cek pour ngenoxa nuun o feet i talala fop o ɓay koy i njege leŋ oxa moyna nuun nuun tam nu njege leŋ oxa moyna in donc fat i cooɗin xa ɓay main dans la main mbago yoon njeg ndam inchallah et ke koy vraiment activité ka ngatna yo ñal ke a mi'a anda ken leya mais malgré que te xatna fop kan i préférer ngar mbog fa nuun journée ne même a refanga ka i ngar ka soom présenter ox aussi xat i ngar honorer ke andoona yee ten i engagé o kate faak Papa xey in way simanga paax Sa TV o njogon i ndeeɗu kate faak le premier xaye i ngar xaye o mbulum maadid rew we o feet in way ndeta o mbiño lakas donc activité in nange genooxa ken taxu mi ke bugma no mbulum danaka waaga fulim mo jeg nem ke ta xetta a maya yi ken taxu waaga fulim mo jeg mais nak même a refanga ye o ɓay ka aussi xan ngar lila nuun ne kat o ɓiy nuun xarit nuun soppe nuun a gar kam nuun a fog fa nuun bes ne de ce fait sans plus tarder xana jeg o ndikonga i andoona yee xan ngarin ɓaatidin a ɓateer soomo refe dara a ɓateer soom i atanu nuun donc ami ngar yo Igmi 20 000 30 000 40 000 50 000 60 000 70 000 80 000 90 000 100 000 francs xaalisu CFA te biram paregul da day dem 110 120 130 140 150 000 xaalisu CFA biram nee na taxawul da day dem 160 170 180 190 200 000 francs xaalisu CFA ci Biram Diouf monsieur le maire boole ko xeeb ndax ni mu demee la rek xaj na xamuleen ni mu demee mais man xam naa ni mu demee ndax bés ci bés semaine bi yëpp Biram toogut bu jógee ci dëkk bi mu nga ca dëkk bi te ni muy def mbulum noonu lay def ci beneen dëkk ci muy doon asaka yéenem rek kon monsieur le maire Biram ñu ngi lay gërëm di la sant ñun daal bàyyee nañ la ak yàlla ndax vraiment kontaan nañ kontaan boo xam ne nii xamuñu sax li ñuy wax mais bàyyee nañ la ak yàlla jërëjëf monsieur le maire jërëjëf monsieur le maire jërëjëf monsieur le maire. Semi bi yaa Fatou Jambal moo ko moom boole koo xeeb. donc merci beaucoup loolu li nga xam ne andi woon ci participation ci groupement Gim Xooxof di ñaan yàlla mu jëm kanam jëm aussi barke lool donc li ma leen wax rek la main dans la main incha allah mbir mi day doog a tàmbali
ñu fas yéene koo jëmale ba ci kanam ndax li ci kanam moom dafa wut bët maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp képp ku dëkk Mbulum rek nuyu naa la gërëm naa la sant naa la jërëjëf si beaucoup. ala kumbayo